شهر وفي سفر حماني على ماهن مع الحبس والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مغن عن النفر رديت عن المولى وعن خير خلقه. Magal Touba édition 2023 dundal nañu ko fii ci kër Soxna Mominatou Kébé gi nekkee ci Touba Mbacké ni ko Serigne Touba santaane muy sant yàlla gu mat sëkk santale Serigne bi yàlla suñu borom ci xéewal yi nga xam ne moom la ko defal muy sant bernde ak jaamu yàlla ndax ni ñu ko dooree woon ñetti fan laatay màggal gi ci njàngum alxuraanul karim gi loolee dañ ko wéyal ba ci bisu màggal gi bi ñu xëyee ci yor gi mbooloo mu takku lool ñoo ànd ñoom ñëpp njàng fa limum alxuraanul karim goo xam ne takku na lool lépp ñu jagleel ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikhul Khadim mi nga xam ne moo woote cant gi waaye mu ñaanaleel ci ay waajuram ak mboolem mbokk yi ak jullit yépp njàngu alxuraanul karim gi ñu ngi ko amal ci teewaayu kilifa yu takk lool ci njiital borom këram di Serigne Abdoulaye Tagué. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamu alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. ginnaaw bi ñu jàngee xatmu bi ba noppi mbooloo mi nag sant nañ bu baax a baax. dama leen sant Serigne Abdoulaye rek ci li ñuy def neen liggéey ñi ko def ak moom mi leen ko digal cantam mënu ko lottu na ci wax leen ko ndax alxuraan ku ñu ko jàngal kenn mën la moo cantam lottu na ci loolu xam ngeen moom it xam na ko waaye nag ki tax ma koy def muy Serigne Touba moomu Serigne Sall dafa ma waxoon ni ma Serigne Touba bi ko gërëmal kenn bu ko santal kenn lu waay def te jëmmam tax gis na ko xam na ko kon jëf ji lépp Serigne bi gis na ko xam na ko te am na pay Serigne Touba ma ko digaloon lépp daal loolu cant ak ñaan yëpp foofu na ko daal daf ko ñaan gi nag gannaaw Serigne bi ak ñooñu Serigne bi ak njabootu Serigne bi ak taalibi Serigne bi wax naa leen nun suñu bopp nun dong yi nun ñu toog fii noonu ko ñaanal moom mii yàlla mi dara tiwul ci barke Cheikhul Khadim ak mbooti bis bi yàlla gudd la fanam lool te wéral ko lool te barkeel ko lool te yokki xéewalam lool ndax xéewal ñëpp koy ñaan waaye nag dafa am ñoo xam ne ñoo lañu ko war a ñaanal ndax koo xam ne loo am bokku mbindeef yëpp kooku moo ko te moom mooy ñooñi la mu am ñëpp ñun ñëpp xëy nañ ci ñun ñëpp ngi ci kon yàlla na yàlla kàttan na ko te wéral guddal fanam. màggalu Touba bernde yi lu ci am solo la ndax bokk na ci ndigali sëriñ bi ci bis bi moo tax soxna Momy Kébé at mu jot mu indi lu yees ci fànn googule ngir bégal mboolem taalibe yi rawatina ñi nga xam ne ay ganam lañ te moom la ñuy dalal ci màggal gi. ci màggalu Touba 2023 bi ñu indi ay dressage yu mucc ayib yoo xam ne dañ koy lal ci suuf mbooloo mi toog ci suuf toogin wu mucc ayib jàkkaarloog bernde yi lépp ànd ak taalibe daray àddina bañ cee rax ndax loolu moom moo di bëgg-bëggam. bernde yi nag nii lañ ko jàppoo diirub màggal gi fan yi ko jiitu bisub màggal gi ba niñ màggalee ba noppi dakkul benn yoon moo xam ci ndékki la ci añ yi ba ci reer yi.
ci bëccëgu màggal gi soxna Mouminatou Kébé ni mu ko baaxoo di defee génn na saafonteeg mboolem gan ñi nga xam ne ñooy dal ci kër gi nuyu leen ziyaar leen waaye béral leen ak cantam ci ñoom ci ni ñu ñëwee ànd ak moom bisub cant gi di màggal Touba. loole nag ànd na ko ak mboolem tarixa yi nga xam ne kenn desul kenn ku ci ne ñëw na ci kër gi fësal yéeneem jëmee ci jëmmam ji lépp ngir sant ko ci teraanga goo xam ne ji na leen ko. nee na mi ngi sant bokki boppam bokki pas-pasam ak bokki deretam wu juróom yi toog waaye di sant bokkam yi nga xam ne yàlla daf leen a boole askan muy waa Dagana muy waa Tiwaawan muy waa Pire ñenn ñi bàyyi koo sax ba ardu salihin muy Mauritanie seeni jëmm ñëw seeni teraanga ànd ak ñoom nee na yàlla na leen Sëriñ Tuubaa fay. soxna si nee na mi ngi ñaan nag bokk yi fi nekk yëpp xam nag seen ak cofeelam seenu cofeel ci moom 12 mois sur 12 H24 yéen a ngi koy wax lu baax waaye tey nag nee na sàkku na ci yéen kaddu gu fi waay di yëkkati da doon kaddu santali ko Serigne Touba da doon kaddu delloo ko njukkal ki nga xam ne lu nu am tey te di ko yaakaar ëllëg moom nee na mi ngi leen koy ñaar ngir kóllëre gi jaar seen diggante ak moom. 18 bindal ñaari tànki ganaar ñeenti tànki bëy ñeenti tànki xar du diisa nga ko ñeenti tànki nag ñeenti tànki gëléem muy 18. tur yàlla woowu nga xamante ni mooy secret bi di xayu di 18. kon 18 garaaw lool di 18 safar. sëñ Tuubaa ne koo xamante ni sama mbégte mooy sa mbégte. na nga ñëw santale ma yàlla sa bàyyi jëkk yëkkati junni nag jox ko Cheikh Abdoul Ahad ne nañ ko jox njabootu sëñ Tuubaa. kon nag yaakaar naa ne loolu Kébé loolu mooy li taxaw. ndax kër gi sa kër la. man fi ma nekk maa ko moom. nee na moom fi mu nekk nag moo ko moom. mooy dalal gan yi. fi dalal. ndax sama ëttu bopp laa ñëw. ndax ëttu boppam la ñëw. ñaari yoon. nee ñaari yoon. ci wàllu baay. nee si wàllu. da nga dégg mu ne qad qaala fi haza al majaalu amjadu qadimu taha malikiyul ahmadu fa laysa yuksibu sawaad al jismi balaadat al fata moom Baye balaa la indi waaye moom ak safa sawa wa su al fahmi boobu Baye dafay expliquer ne lef wi muy téere bi mu bind nii ne complexe bu der bu ñuul bi xam nga tubaab bi moom wala nit ku weex ki dafa foog ne moom moo gën ñëpp te lépp lu mu def ci mbaax nit ku ñuul ki waru koo mën a def Baye di expliquer loolu ñëw ba indi wax bi joo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko wax mu jël référence te pourtant 1922 yàgg na ndax at moomu ci la baayam di Alxaaji Abdoulaye Niass génn àddina te boo seetloo sax mu ne lef wi ku gën a tedd wax na ci xam nga sëñ Cheikh Ahmadou Bamba ñëpp dañ naan ku tedd ki waaye moom Baye Niass ki gën a tedd la wax al amjadu afaala tabdil la jëfandikoo ci wax ji li tax ma ubbee loolu mooy dëgg-dëgg dañ fay dajee ci dajee boo xam ne dajee sant yàlla la ñëw ànd ak koo xam ne ku jar a ànd ak la tey ci yu mel nii rek ci la dëkk di ko def ana alayli wa atrafa nahar mooy fu jotaay bu baax am suba ak ngoon guddi ak bëccëg dana bàyyi itam yëpp dajale délégation ne ñëw leen ñu dem. fii ci kër soxna Mouminatou Kébé gan ñi foo ko takk weesu na ko ndax fu ne la ñuy bàyyikoo ñëw di ànd ak moom màggal gi moo leen di yoral seen lépp dara manquéwul benn yoon moo taxit sant nañ ko cant gu kawe lool ndax nee ñu ba ñu dalee dal ci kër gi ba léegi at mu jot léppay gën a yokk. Tiwaawan lañ jóge ñëw ziar si sëñ Touba màggal gi macha allah nee na lañ fi ñaan yàlla ko suñu borom nangu te fuloo ñu ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah neex na lool di ñaanal soxna moom yi ñu tax ñu ñëw fii koy ñaanal yàlla yokk ko ay xéewalam bi ma seen deuxième année ñu ñëw màggal si mais dala ko jëra dala soxna su baax macha allah soxna su baax soxna moom yi ku baax ku tedd ku yàlla baaxal la ñu koy ñaanal rek lu man ren bu déene yàlla man lu ko yokk ci barke sëñ Touba mi yaakaar macha allah gàmm gi neex màggal gi neex na sant sëñ Touba macha allah. fi moom neex na moom macha allah lépp am na fi moom incha allah chaque année fi lañu dal soxna moom it chaque année fi lañu dal mu nekk bu baax tamit bu ñëwee mu dara ñu. Dakar Diamaguène Sicap Mbao waaw. 4 ans si ren waaw dal alhamdulilah.
waaw neex na macha allah te lépp a ngi fi daal manqué wul dara waaw te tamit ñëpp benn lañ bokk ndey ak baay waaw te yaakaar naa loolu si am solo quoi. moom amul xaaj yi amul xaaj amul seen te bu ñëwee si boole day boole ñëpp waaw wax dëgg yàlla day boole ndoo ñëpp ñu nekk en famille waaw. bon maa ngi tudd Gorgui Ngom maa ngi dëkk Thiès Jobaas fu ñuy wax Taatee Séeréer fa la ñu bàyyi ko ñëw fii lii mooy sama ñetteelu année bu may dal fii ci kër Soxna Momy Kébé dal bi moom macha allah kontaan nañu trop dal bi neex na macha allah dara manqué wu fi lekk bi manqué wul tëdd nañ fu baax am nañu clim am nañu ventilo am nañ fu ñu branché seen téléphone amuñu benn jafe-jafe dal bi moom macha allah laf cat yàlla na ko yàlla jëmale kanam xéwal yi gën a yokku rek chaque jour mu saawaan baawaan kontaan nañu trop dal bi moom dootuñu ko bàyyi chaque année fii la ñuy dal fii mooy fi ñu dal waay chaque année fii la ñuy dal waaw Soxna Momy moom macha allah dañ koy ñaanal rek chaque magal mu gën a yokku rek. maa ngi tudd Ndeye Sène bàyyi ko Garaayo cité millionnaire taxawaay bi moom macha allah gis naa ko nu rafet macha allah moom chaque at moom nii rek lay demee moom ñoo ngi koy ñaanal daal macha allah yal na xéwal bi di yokku jàmm bi di bëri macha allah daal laf cat. maa ngi tudd Astou Sané doon liggéey ci Soxna Momy mu yàgg lool tey ren mu doon 20 ans ma ne te dara yàqu dinaa jëmm ji nga xam ne moo ñu boole fii muy Soxna Momy dañ koy bàyyee Serigne Saliou di ko ñaanal wér gudd fan yàlla làq fa fi yàq jébbal rafal ko cat dàq ko seytaan yàlla ko sëñ Tuubaa aaraale ñu ñi mu fi dajale ba lépp mu yóotu yàlla na yóbbu ci moom ci barke laa ilaaha illallaah barke ñaanu waajur. nu ngeen gisee ni mu dundalee màggal gi fii. màggal gi de moom dañuy waxati rek yàgg na fi du fi bees mais xanaa waxaat màggal saa yu ñëwee rek xanaa nga ne yokk rek waaye dara wàññi lekkul lu ñu lekkul lu mu lekk nañ ba ma dalee liggéey ci moom rek tuuma dara daf ñuy solal dugal ñu oto doo fay dara nga yegsi nga lekk loo xam ne leer na Serigne Touba ne sa kër amoo dépense pour dee ak sa bàmmeel nga lekk keroog ba ngay dugg si kër gi di nga lekk ba keroog ngay ñibbi lekk loo xam ne dalee leer na yow sa dund mënoo ko am mais ni ñu koy bàyyi Serigne Saliou rek. Soxna Mominatou Kébé nag santaat na yàlla bu baax a baax santale ko Cheikhul Khadim ci bisam bii nga xam ni moom moo ko santaane ne képp koo xam ne sa mbégte mooy sama mbégte nanga ma ci santale yàlla li dalee ci ginaar ba ci gileem. noonu la ko Soxna Mominatou Kébé jëfee ci kër gi nanguwul benn yoon ñu rax ci lenn loo xam ne sëriñ bi santaale ko ci màggal gi moo taxit mbégte gi mu am ci màggal gi saa su ne da koo fésal. màggal dafay gën a neex kenn du sëriñ Saaliw sangub Alaaji waaw kañu miin noon yow la nu miin noon sëriñ salaatu lazi fi kulli shahrin wa fi safar hamani ala mahin mahal habsa wa safar فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مغن عن النفر رديت عن المولى وعن خير خلقه